bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallama moo jiilitee nga sotaat say xëtt sëppati far say daa xalaat kii nga am dooteeti xel li fi njar moo jiilitee nga sotaat say xëtt sëppati far say daa xalaat kii nga am dooteeti xel li fi njar jóoroon ci moom bum la tee jóoraat ni ngal la jugal ràbbal ko caqi ngëneel yuñ xuufe ngën ji gobar bindal wayal sotti loo jóoroon ci moom doyagul Cheikh Moustapha Mbacke moom Cheikhil Basiira ko jar ngir diine mooy tool ku bay saw sas ñu war la di kañ sàkkaaka def jëwrinam bay tool ba bay la ko wër moo bay bayaaleel ñoñam ruuc rij ji dal di ca teex pastéef mu meññi ngërëm tey loolu ñépp la bir defar na mag gindi ndaw yari jigéen ba ñu xëy tiim mas garaw ñafi woon bay joore xikma yu ñor kuy Moustapha na nga yëg Cheikh Moustapha li mu def fay koo ki canta la war bis bii na ngeen ko wagar ak cant ñépp la war muy mag la mbaa mu di ndaw kuy Moustapha rawatee bay leena bay defi ngar sàkkal ko bis di ko way tey kañ akay joxe ñam tëxtil nga sant ko sax bum teeñu def lanu war Cheikh Moustapha ki mu doon mbindéef du gëstu ba xam ëllëg lanuy xala xam kuy Moustapha ci bu wér daa jóg ca njël soobu lef daw yegg kenn jugul del seeki ndam nëbbatoog jëf-jëflu ak lamu yor bokkul ci kursu bi daa yeggoon ba mbër ya di waaj la dee fi di raka yoot la jam ni moo ame cër kuy mbër de raw na la kuy tànneefu tey la nga am astuut la ciy darajaam Cheikh Moustapha rëy mbir raw xaare man ta du tooñ xam lépp sukk fi suuf xam mbóot ya noppi ta may ku nekk ngees wane ngor siisul añaanul itam dub nay te kenn du ko jam jéggal ku tooñ mën a muñ kuy réer mu gindi ko far yaatal xajoo ko mu doon saf ñépp gàttali wax lëmiy njariñ te woyof ràññee lu baax aki nar sooful rëyul soxorul xër ñëw te boole ca jom jubal muñal ku ko tooñ jub dëddu xam la ko war Cheikh Moustapha ki mu doon waykat yi lum nañu wax aslëf ci moom dadi géej guy duy sayaa naki xur naa tëj taxawlu te ñaan buur yàlla xett li ñu yàggal fi Cheikh Moussa kàttan gi ànd ki wér lum yéene buur bi matal lum ñoddi ànd ki ndam yéeneem ci yoon wi la mat lum jam mu xëtt ba sar ndokcat lor ak lu di ay waxteef na dëddu ko dem làmmiñ bëtëg lori kuy mbindéef soreek la ko dar buur yàlla baal ñu te baal mbooleem ku gis wi la way ñaan naa ku déggu ko ñaan buur yàlla tëbbu ma wér may sax ci sat daka way Cheikh Moustapha ki ñu gëm tey ràbbu caqi wurus yuñ xoofe ngën ji gobar jiilee fi doon wanewaat mbaaxuk sëriñ bi la tey géejug cofeel gi la lab tax mënta wax la mu nar way wi lu jub ci du man buur yàlla may ki ko def tuub naa lu dëng ci ngir xeejub cofee la ma sar Cheikh Moustapha di ko way yombul ni géej la gu rëy géej kenn xamul fa mu yam fu mu doore umpe na far alhamdulillahi ndeem saa xel mi jëm na ci way Cheikh Moustapha ma di ñaan sax dàkk muy sama kër yaa rabbi salli alal muxtaari sayyidina wal ali wa sahbi wal qadimi ak ña ko dar subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wassalaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin jërëjëfe Sëriñ Tuuba